naturellement. sa histoire bi nga ko dundee parce que baax na parfois. ki nga xamante ne actuellement moom mu ngi koy dund di seetaan nii. nga teg ko ci yoon. ne ko lu mel ni bu la dalee. comme nii nga war a taxawee nii nga war a parce que sa histoire bi mu la dalee tamit. am na benn melokaan boo amoon. ba pare ñu dañu est-ce que li nga doon def jaroon na ko carrément. comme melokaan bi may naan. non yow. dëkk bi dañu dëkk nag. waaw comme bu may naan damay xam ne ngeen koy toj bu leer tamit xam nga. waaw non pas toj mais. façon bi nga ko doon annoncé quoi toog sa snap di wax xam nga di sànni ay maanaam dafa mel ni moment boobu elle ne se sentait pas bien peut-être amul ku muy waxal benn mooy la amoon parce que quoi qu'on puisse dire Yves des fois réseau yi dafay c'est vrai que tu t'exposes da ngay exposer sa vie ba ku ci waxtu man sama vie mosuma ko exposer mais il y a un moment où nga dund li nga xam ne yaa ngi ko doon dund mu metti peut-être amoo peut-être koo ko waxaloon benn mooy nga moon mooy génn ci média bi wax li ngay dund ak li nga santé wala dafa am nu mu fa demee lu nit ñi xamul moo waxaloon loolu wala dafa am taxawaay par exemple man ak yow reconnaître bi aussi bokk na ci lu ko indi man ak yow ñu am lu ñu waxantee wax ni xale yi nga xamante ne kenn reconnaître leen waaw parce que dafa ma metti mu nekk loo xam ni dafa metti neexul ci xol neexul ci yow mi yaay ji neexul ci doom bi tamit bu xawee dëgër tuuti léegi man sama taxawaay mooy que ne pour nga camoufler xale bi ba nga xamante ne du nekk lu koy perturber loo tax ma taxaw association bi ma taxawal ba pare tam taxawal ko pour jàppale yaay yi tamit ñu am benn seen xel di kaa daal parce que ñu bëri ñu mi daal dañuy perturbé wu ñu nekk nit normal parce que daf leen di perturbé ba pare seen famille duñu leen dooleel parce que dañ leen di mere dañ naan dafa ñàkk fayda dafa wayadi dafa amul fu la fekk ndog suñu borom la dañ lay njëkk a xeex déjà buñ la xeexee yow doo am ndëgëraay doo am taxawaay léegi nag man ñooñu pour ma indiwaat lépp moo dama taxawal ko ma taxawal li ma taxawal pour que ni dama ko taxawal ci jàppale xale yi dama ko taxawal tam ci jàppale yaay yi. yow bi la loolu dalee ban taxawaay la sa famille amoon. waaw sama yaay daf ma taxawu. sama papa meroon na en tant que père. mais après wàcc na téye ma normal. sama yaay daf ma taxawu commencement ba fin sama famille ñëpp duñu comprendre. commencement bi nag coow li bi mu door a jóg amaguma doom metti woon na. mais bi doom bi ko see juddu metteetul franchement. jàppale na ma ci lépp waaw mais avant coow bi juddu dañ ma bu bëri gisatuma sama famille. dew ma ci ñoom parce que ñëpp a ma bàyyi woon. sama papa sama yaay samay mbokk ñëpp mais bi ma xasee am doom après. ñëwaat lan moo taxoon ñu bàyyi la. waaw parce que dañu mer parce que dañu naan benn instant nga dem ba toolu fii di def lii pour lan lii duñu xam ndogalu suñu borom xam nga nit yi ñëpp la seen xel àgg ci yàlla 100%. ñu noonu nag. léegi nag man nangu dogalu yàlla toog ak man kese sama bopp géré. mais boobu ana papa doom bi boobu. parce que li indi coow lépp loolu la. parce que mooy ñàkk reconnaître rek c'est-à-dire mooy que papay doom ji. moom moo am tey xëy na moom bu la soutenir-oon lu sa waa kër yi wax lu mu métti di du métti quoi 100% 50%. ba pare jabar kee di ko woo dégg naa di ko saaga. jabar kan. franchement kooku bëgguma ñoo waxam fii ci émission bi daal kooku noonu bëgguma sax waxam développé ci émission bi. est-ce que da nga am regret. ginnaaw sa sortie nga doon def. est-ce que tey actuellement am nga ci regret. regret comme sortie ma defoon benn sortie laa ci def. aw ma ci benn regret. regret taw ma ko parce que sortie boobu ma def tax na nit yi bëri xam. Fatou Mbacke réellement la moo nekkoon ci moom tax na nit yu bëri tam xam kan mooy Fatou Mbacke. waaw mais ñu bari dañu ne. or mais peut-être lu ci amoon ci suuf yaa ñu koy leeral. comme nan mais da nga profité ci célébrité personne bi. pour def tes révélations li la métti yëpp ko wax ko. non kooku noonu du ma jaar ci turam parce que. nekk na koo xam su ma sañoon sax duñu wax fii waxam non waxuñu turam. waaw non man du ma wax ci kooku. parce que xam lan la kooku man bi may siiw man nit ci di ma xam. amuñu benn relation. yaakaar naa boo tàppee Fatou Mbacke internet di nga ma gis nag ay écoffi olomité ay tournée internationale. Tufaan ñooñu ay international lañ. xanaa xam nga leen groupe Tufaan boo tàppee internet di nga ma gis. te boobu maa ngi ànd ak ñoom ay tournée ñu may jëlee ay première classe may ànd ak ñoom voyage. te boobu maag waa ji amuñu benn lien. kon yaakaar naa maa ko njëkk a siiw sax. mais nag ci maa ko gënoon a siiw ci période boobu noonu. ci période boobu moo njëkk a siiw gaa parce que kooku bi muy siiw man juddu ma mais période bi nga xamante ni loolu mi ngi am. fekk na man maa ngi ci benn niveau bu gën a kawe. mais moom c'est que siiwam boobu noonu période boobu. ak sa siiw bokkul xëy na sa siiw. ci suuf la nga siiw. mais que moom lañ ko doon xam quand même. waaw loolu am na waaw loolu am indi coow li rëy nag. waaw bi coow la amee dina rëy parce que moom dafa siiw man dama siiw. waaw loolu tax coow bari nag nee nañ dañ ko def pour vengeance parce que moment boobu il était bien avec son épouse. non franchement loolu amoon na ci wala. da nga wax dafa la diggoon takk. non musul am vengeance amul lu war a am la rek ci àdduna.
parce que période boobu loolu di am niveau yi sax bokkul maa ngi moom. période bi loolu parce que nit ñi quand même nit ñi commentaire yi moom. lire nañ ko gis nañ ko ay dem nañ ba sax yaa tax sax sëy boobu tas. maanaam li lay laaj ni mooy gis nañ ko commentaire boobu yaa tax sax sëy boobu tas. mooy comme. maanaam li ñu lay laaj nii mooy les millions de sénégalais yu lay laaj. te jotewuñ ci yow. parce que ñun ku fi ñëw toog. on est sensible à sa situation. parce que y a des dañuy respecter say. merci beaucoup say convictions personnelles. moo tax quand tu dis que tu veux pas parler on va en parler. mais tey y a des millions de sénégalais yu toog ci ginnaaw peut-être duñu comprendre réellement pas le fond du problème parce que c'est votre vie privée. mais ci moment yooyu ki ci tollu tey toog di la seetaan. nan la war a mën a demee. c'est vrai que c'est un moment très difficile pour toutes les femmes. c'est vrai que tey góor ñi ba nañu war a mën a am benn taxawaay. je dis pas la personne ça m'intéresse pas. mais góor ñi de façon générale. suñu ànd ak nit ñu tudd yenn situation nañ ko bokk dundandoo ko. vivre li nga xam ne moom mooy problème société bi. parce que moment boobu idem ni nga ko dundee yow peut-être ba jàll ci. yàlla defal la jàmm nga nekkaat ci leneen bay dimbali ñeneen. am na ñu lay seetaan des millions de personnes. lay seetaan ñu ngi dund loolu moment bi elles ont besoin tey xam nan lañu war a mën a taxawee pour génn ci comme yow loolu jarutul ma koy wax parce que man ñu bëri jàpp naa ne xam nañ nan lañu war a mën a taxawee bu leen loolu dalee parce que ñu bëri ñu ngi suivre Fatou Mbacke man bañ naa ko ba su ma xëy appel yi may gën a recevoir sa vie lañ la bëggee sama royukaay nga maa ngi xool ci yow yaa tax ma am jom yaa tax ma téye sama doom yaa tax ma def li yaa tax ma def lee loolu dama koy recevoir ay 1000 personnes loolu kon jàpp naa ne sénégalais yi xam nañ ni ñu war a def bu leen loolu dalee mais pour man kii awuma dara lu ma ci expliquer parce que lu waroon a am la am na sama diggante ak moom mooy ça veut dire li war a am rek moo am amul ay vengeance amul haine lu ma ko parce que koy haine mooy ko xam ne jàpp nga ne sax mu existé kooku boole ma ko ci sama vie pour man existé wul boole ñu nekk si ñu ma ko yemalee mooy comme ñu nekk ci armée lu yoo fi ñooñu xam da ngay romb rek parfois nga am envie ñaanal leen foofu laa ko teg kon kooku mënul am benn haine buy am sama diggante ak moom donc sa papay doom waaw mais loolu c'est pas pour man c'est pas normal parce que sa papay doom la ak lu mën a am non nekkul ko parce que man jàppuma ko pour moom sama papa doom la nee nañ dafay bëri lu muy yow ñëw Ouest Foire yow nga dem jàpp fi muy toog Ouest Foire ñëw ubbi fa sa bitik Ouest Foire kenn Ngor damay commerce damay liggéey Ouest Foire dafa commercial mais kooku man du concurrent du rivaliser du dara amuñu dara lu ñu lien man moom xam nga koo xam ne amuñu dara lu ngeen lien mënoo leen a concurrent ci dara Ouest Foire kenn moom ko di commercial ma dem fi sama boutique di jaay dafa gis sama bopp bokk maa moom koñ xaw ma fu mu dëkk xamul fu mu dëkk seetlu dara franchement moment bi ngay def say révélation yi est-ce que sóoroon nga ton enfant parce que ñu ci bari nee nañ benn faute rek lañ lay jox mooy mënoon nga sóor xale bi peut-être pour son identité wala tey demain bu juddoo wala bu màggee ay xaritam ñu bañ ko waxal loolu non loolu mënul ñàkk parce que li am na ba pare xam nga xale bu juddoogul ñuy rumeur di wax internet bi ñëpp di bind mu judd même chose kooku mënu maa nëbbati dara toutes les façons bu màggee ba mën a liiral boppam dina liir xam ne moom li muy jaar-jaaram bu ko yàlla naree baaxal dina baax kon nar ko baaxal tamit du baax te dama ñaan yàlla nar ko baaxal parce que maa ngi ci tànk yoo xamante ne dama bëgg bu baax réussir addunaam bu xoolee li nga xamante ne mooy passé soit mën na ko réussir loo mën na ko may jom mën na ko may fulla mën na ko may fayda mën naa jàpp te duma ko nëbb dara nekkul lu ma ko mën a nëbb loo xamante ne ñëpp gis nañ ko ci àdduna nekkul lu ñuy nëbb donc kon su ma la déggee acharnement bi amoon ci réseaux sociaux yi ñoo la poussé à ce que nga def sortir pour am des éclaircissements comme maanaam acharnement wax ju bari ji amoon ci internet bi voilà ñëpp soxla la moo tax ma wax poussé woon nga def parce que bu fekkoon waxuñu mais def nga ko malgré toi parce que soo sañoon nga tey nëbbal sa doom pour su màggee waaw su fekkoon coow mësul am rumeur amul dara amul du ma sa àgg ci internet bi kenn du ma ci def du ma ci wax mais comme rumeur am na ba pare mënu ma ci dara loolu grâce suñu borom la actuellement ñi may waxee yow da nga nëbb sa doom l'identité de son père sama doom bul wax son père moom am kooku nekkul sama doom man may papa dama Fatou Mbacke bul lii nag moom yaa ngi vengé wu nag non vengé amul maître laay wax mu dugg non sama doom may papa may yaay sama doom turam yëpp sama tur sama sant la passeport am sama sant moo ci nekk ay kayitu juddam sama tur sama sant moo ci nekk kon kooku ay papa ak yooyu man boole ma ko ci loolu day am si àdduna sama doom xëy na yàlla moo ko nattoo loolu day am si àdduna dama nangu naa ko moom xam naa ne moom dina ko nangu actuellement des rumeurs mu ngi courir que son papa décidé na ñëw tout reconnaître son enfant et c'est toi qui loolu c'est trop tard mënatul nekk si àdduna c'est impossible non mais Fatou Mbacke lépp dañu war a mën a baal non loolu mënul nekk c'est trop tard donc rumeur yooyu di am c'est vrai que le gars wóoruma franchement wóoruma loolu awma ci dara parce que moom ay rumeur ma du ma ko déglu
moom ay waxam ay nit yi li ñu may wax ne moom lay waaj wala moom lay def wala moo nekk si boppam man concerne moo tax du ma ci wax ak kenn personnellement ñëwul directement ci sa famille wala franchement non man yëguma loolu te loolu moom mais ay proche am quand même tey par exemple man ak Yves war nañ mën a toll foo xamante ni su ma ragalee wax dara Mbaye mën naa ñëw ci Yves pour Mbaye jottali ko ay proche am nag sekkuma ak ñoom loolu franchement kon yow dañ ko kii ba ay proche am sekkuma ay proche am ñu ci bëri samay xarit la mais sekkuma ci kenn lu muy taxawee sax di wax ak li ngay def nii nag day indi ennemi doom ji ak papa ji loolu ennemi du ci am papa amu ci ba ennemi du ci am xam nga doom ji boo ne doom ji ak papa ji ça veut dire mooy doom ji day foog ni kii way papa mais papa amu ci doom ji xam na kii papam ki yaay man la mais xel ko bataay deuxième doom bu juddu waaw am na papa moom li muy wax nii am na yaay maanaam yow mu neex la mooy papaam mu naqari la mooy papaam mën nga nag position bi nga jël nii kenn du la ko bañal parce que xëy na ci moment yi muy am toll woon nga foo xamante ne soxla woon nga ko gisuloo ko ci nga dem ba après na nag xaaral nga décidé na après yow fippu ne lépp yaa koy defal sa bopp dëgg la mais looloo am moom pour moom mais ay mbokkam wala ay xaritam ci même période boobu aussi gisoo ci kenn franchement gisuma ci kenn te it cherché wu ma ci gis kenn tamit bugguma ci gis kenn ndax tamit man mi nga xamante ne maay ndey bi léegi musuma yëkkati sama tànk dox dem ci ku ko jege wala mbokkam sama famille tamit kenn defu ko lu tax loolu parce que santuma leen ko te dañ ma respecté nag santuma ko te bar sama papa xam nga bañkat la sama papa bi ma judd daf ne ma su dee deret bi daw ci si man mooy daw ci yow kooku noonu doo waxateeg moom ci àdduna kon xam nga man sama papa ma gën a la moom tax kooku bugguma sax gisanteeg moom nii ci àdduna koo xam ne pour mu leer ci bopp nit yi pour nit yi bañ ci commentaire ay wax ay mbokk ay xarit ay waxtaan ay ëllëg pour nit yi gën a leer ci ñoom mooy que ne moom bu dee woon du ma fa taxaw man bu ma dee woon bu taxawee du ma ko raw loolu fay na mais léegi d'accord loolu est-ce que tamit la position de la famille mais xale bi comme est-ce que la position de la famille aussi du impacté ci xale bi xale bi du impacté ci moom dara parce que xale la boo xamante ni sama complice la sama doom la mais sama xarit la bañ na ko ba may Fatou la may woowee sama gaañ la kooku ci kanam tuuti bu gën a dëgër gaa nii mi ngi xam tuuti Miss Monde waaw mi ngi xam tuuti dama koy expliquer man nëbbu ma ko dara parce que man gawuma yeen yi man moom ñu taxir sax dara frégew ma ñeentee man li ma santi laay def ak li ma yëg parce que sama destin la ba pare yàlla moo tracé sama vie nii lay demee ak nii ma nangu ko gëm ko kon sama doom awma dara lu ma koy nëbb dama koy leeral lépp li ci nekk bu gën a dëgg dama koy gën a xam mu màggaale ko ci boppam te li ma koy wax tamit li ma koy wax man li ma koy gën a ñaax mooy que ni nii la demee sa famille nii la demee ci sa papa dama bëgg mu def la loo xam te ne gaynde ngay doon dama bëgg mu nekk gaynde comme man dama gëm naa loolu lay doon léegi moom bu demee ba commencé di dama bëgg dem man ci sama papa loolu c'est impossible mënu nekk non mën na nekk parce que dañoo xamante ne dara day naay dañ koy mais luñ ko mënti wax tamit garaawul non du question wax moom wax na ko léegi ci waxam nee na su demee ba toll xam nga xale bu nekk âge bu ci nekk ak lu muy laaj su demee ba toll fu mu war a xam dina ko wax fu mu war a xam et si par surprise ta fille te demande dama bëgg a dem sama papa c'est que sama doom duma ko demandé parce que xam naa tax duma ko na sama doom mënoo xam li muy bëgg su màggee xale bu màgg dem ba am 18 ans 19 ans soo ko teree su boobaa su ko bëggee elle peut 18 ans parce que man dinaa ko wax loo xamante ne moom du ko demandé am na loo xam ne man su ma ko waxee sama doom du demandé papa parce que nit ci àdduna tey ji yow bu ma la rombee rek am na noo may xoolee du ma la nuyu am na nooy sourire ak man dama lay nuyu bu neex xam nga nit ku nekk nit nga te sa xel la nga am te nit ku nekk nit dafa bëgg boppam est-ce que xam nga te sama doom man dafa nekk bañkat ba ma xam su ma ko yuuxoo sax du ma wax ak man su ma ko ne fante bàyyi li ngay def danaan pat su ma ko dóoree ni ko bu laalaat li day jël affaire bi sànni ça veut dire bañkat la bis boo ko waxee li nga xamante ne moo nekk ci biir moom du xool papa ji donc yow ñàkk a reconnaître moo indi révolte bi nii maanaam ñàkk a reconnaître du mu reconnaître ne mu mooy papa yi waaw loolu moo indi lépp kay moo tax xam nga loolu tey jii bu fekkoon ba mu waree nekk ñoo xamante ne dañ ne ba ci biir après léegi nangu na dans la vie lépp mën na changer gis nga guerre yi gën a mag ci àdduna gi man guerre ma parce que xam nga koy guerre ba ko jàpp ne existé na man kooku jàpp ma ne existé na kon guerre man guerre ma kenn man su ma sañoon man xam nga li ma gën a important man sama doom moo ma intéressé ak sama bopp moom laa tax yow ma de waxi ku mer ngay wax non meruma te man su ma sañoon la position bi nit ñi toog di la seetaan di la xool nga yow nga war leen à travers sa expérience nga baaxee leen ko waaw sama expérience laa baax mais tamit da ngay wax loo xamante ne personne ne maanaam tey nu ma koy waxee du ñëpp ñoo mat ku mer wax li nga war a wax dëgg la def li nga bëgg a def dëgg la tu vois mais tey ces personnes xam nga yow tey dem nga bañ la suivre sur Snap des millions de personnes di la suivre sur Snap si lépp kon yow amatoo droit erreur maanaam yow
yow tey porteuse de voix nga war a. c'est que maanaam yow tey ji du ma yow tey lu la metti yëpp da nga ko war a jël teg ko pour di wax ak ki toog jàkkaarloo. non man fi mu nekk nii defuma waxuma ay lu ma metti damay wax li nga xam ne moom laa bëgg. xam nga ni ku nekk bu mais li nga bëgg am na lu am erreur. damay xam nga nit xam nga am na lu am erreur ci li nga bëgg. mooy quand tu dis que ta fille veut voir son père nga ne ko doo ko gis parce que man je vais lui dire yoo xamante ni. waaw parce que man xam naa du ko dëgg man xam nga man mi jur sama doom man xam naa ni sama doom du demandé loolu. xam nga ni da ngay xam sa bopp bul def loolu. parce que moom moo koy def quoi quand même. c'est parce que tey su ma toogee man sama doom ne ko Yves sa papa nangam la ma def. indi naa een sama diggante doom ak. waaw mooy loolu mooy c'est normal. loolu nag waroo ko def. loolu dafa normal de. adduna bi xanaa xam nga kenn pour kenn ful la. ful la rek mooy dox ci réew mi ah. loolu oustaz mënu ma cee wax dara. parce que li ñuy wax nii ah. li ñuy wax nii Mbaye. ah moom dafa doon def si nag di wax lu nekk kon xam nga loolu am na mer am na si. Mbaye li muy wax mu ci xamal yàlla si jabaru bees bi. jabaru bees bi waaw bi ko Eumeudy takkee. man tey gis naa sax ñu war a def benn vidéo wala leen fële mairie. waaw ñu ne Eumeudy dafa signé monogamie. waaw xoolal muy mu mel loolu ngay bëgg na fu ko defee woon Mbaye dafa neex. kon daa mel ni Eumeudy bàyyi na daa mel ni Fatou rek aywa Mbaye la Mbaye koo xamante ne yow jàpp nga ne koo xam ne jàpp nga ne existé wul kooku mënul takk jabar ngay mer. loolu c'est impossible. d'accord kooku bu takkoon urul ay ni man du ma déranger bu takkoon sama physique du ma déranger parce que jàpp ma ni existé na bokkul sama bilan bokkul sama programme. parce que gaaruwaale nga. non man du ma gaaruwaalante kooku. kon lan moo taxoon nga doon wax noonu. gaaruwaale xam nga boo koy def ngeen ko koy def mooy nga xam ne du ngeen baante da ngeen di xuloo àndaat mais koo xam ne yow jàpp nga di jeex na ci àdduna bëggatuma ko gis sama live te yàlla man lu ma ko ñaan daf ma koy may koo bëggatul gis sa àdduna kooku gaaruwaalante du am foofu mais parfois aussi xool bi laaj nga fàttaliku xëy na ay moment ci ginnaaw. nga am loolu ça c'est la femme non man du ma laaj man kay dara France ah daa koy fekk non waay del way loolu dafa grave. d'accord alors sànq ñu ngi waxtaan ci affaire siiw affaire siiw nga lim ay artistes internationaux yoo xamante ne ñoom